asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi siyaare ñëpp. sëñ Sow ñoo ngi lay nuyu mbooleem kuréelu ma fàttewal monsieur nuyu sëñ Moussa moom mu ko delloo te mooy sama wóllare lool ku yàgg sax nuyu mbooleem ñu ko seqal Moussa Bachir ñoom Ba soxna yu tedd yi fi toog sëñ Abdoulaye jërëjëf xam naa ne man damay sox rek ci fi nga bàyyee ci kiy tudde bis bi waaye thème conférence bi ma joxoon mooy at-taawun wa takaaful mooy tomb bu njëkk bi ci des mooy place bi jigéen am ci lislaam ginnaaw tisbaar insha allah lañ ko programme damaa yaakaar ne diggante fekk tisbaar bu ma sofee ci sëñ Bassirou ñu tudde bis bi loolu jàll du ci xaj faaw ñu jógi ba waaye ginnaaw da ngeen a tànn aw tur te tur yi dafa duggante Serigne Bassirou Mafatihul Bichri ak seen Bassirou Mafatihul Bichri ci boppam loolu moom yaakaar naa ne li ci des nii ci fekk ñu jóge xaju fi ndax Mafatihul Bichri ñoo tuddee Serigne Bassirou bés Serigne Bassirou Bichri Bassirou Bachir Bouchra Mafatihul Bichri sëñ Touba moo bind xasida yi waaye sëñ Bassirou la ko may loolu defe naa waxoon naa ko sëñ Touba da ko tëj ci kër gi di ko bindloo boole ko maam Maxtaar Si sëñ Bassirou di bind xam nga sëñ Bassirou dinaa ci dikk sëñ Bassirou bindal na sëñ Touba fanweeri kaamil ci loxo sëñ Bassirou dundal gépp da koo jox sëñ Touba ba mu jeex waaye sëñ Touba dafa sotti ko ci kawam Mafatihul Bichri bi sëñ bi tëjee sëñ Bassirou ci kër gi di ko binduloo ba yére yi mu sol soppeeku sëñ Bassirou ne sëñ Maxtaar man daal faaw ma sàkk pexe loolu sëñ Ousmane loolu moo ma ko nekk sëñ Bassirou ko yàgg faaw ma sàkk pexe ndax yére yi ma sol daal ma ne ko sa baay day dana fee tëdd ma ne ko man daal faaw ma sàkk daal di fexe bu fu mu jaar dem wuti ay yére dem sàmm ay pakacaar rek yooyu xam yooyu dafa am ay barab ay kër nee bi mu ñëwee ba Gosaas nag mu toog bi ñaw lu yére yi yàgg jataay bi yàgg sëñ bi di ko maanaam mu dëdd rek sëñ bi waa di ko fi laaj ay yoon bu dikkee ne sëñ Matar anamu sëñ Matar fexe ba lay dara waaye yoon mu njëkk yi nag bi sëñ Bassirou egg si ci kër gi jub sëñ Matar maanaam ni sëñ Matar toogee nii sëñ Bassirou di dikk jàkkaarloo moom sëñ Matar naan ko sëñ bi laaj na la bi sa gannaaw fekk bi sëñ Matar di wax nag ne nii seen sëñ Touba mu topp ci kaw sëñ Bassirou di ñëw waaye sëñ Matar mënut a wax tiit na sëñ Touba dara ñemewu ko woon mënut a wax waaye bi sëñ bi accès daal di nuyu sëñ Bassirou na ko foo demoon mu ne ko damaa demoon sax wuti yére yu ma suturloo ngir mën a àggale liggéey bii nga ma doon liggéey surtout waa ne ko fi nga demoon lu mu def ak siin lu mu def ak siin sëñ Bassirou na ko duggante maanaam siin ak sal mu duggante ne sëñ Tuubaa ne ko loo fi yor ma jaay la siin ak sal Bassirou yor weccet ci loxo bi mu doon passé
sëñ bi tàllal loxoom mu teg ci sëñ bi ne ko jaay naa la siib siib ak sàll daal di jël xasida ak ma fàttixul bi si ne ko kii nag yow maa la ko jox te foofu da koy door a bind muy bind mu bees kon tudde gi ngeen ko tudde yow wax di wolof di wax yàlla na tur wuyu borom wax nga ko léegi ci sa biir wax bokk na ci li ma jotoon a bind ci sama introduction bu may ubbi mooy ma fàttixul bi si mbooloo sëñ Tuubaa sëñ Abdoulaye ku koy liggéeyal bul geesoo bul déglu bul dàcc bul bañet nag wala sànni kenn kàpp ko ndax loolu ci sëñ Tuubaa la tàmbal bi mu ne bëri diw bi yàlla jotuwute kenn dara yàlla rek ko tax di liggéey te li muy liggéey ñoo koy jariñoo bi mu nee bëreet lu ne dégg na ko tey waaye dëngee na wéy ba am li defoon am na mag moo xam ne ci mag ñi bi ko sëñ bi yeewee da ko ne kaay dem njàmbur te seen bopp kaay dem njàmbur te seen bopp soo demee nag na nga téye seen njàmbur te jaamu yàlla daal ko ne toog mu toog sëñ bi ne ko ñett yi ma lay bëgg a wax yonent bi alayhi salaatu wa salaam ëmmu ko woon te man ëmmu ko te loolu bi ko sëñ bi waxee waxaat na ko sëñ tàkko Mbàkke sëñ tàkko mu mag moom borom garab sëñ bi wax na ko bi mu ko wàccee àllaaj sëñ tàkko ne ko dundu te deewoo yonent bi alayhi salaatu wa salaam ëmmu ko woon ëmmu ko dem àjjana ca jaamu woo yàlla yonent bi ëmmu ko woon ëmmu ko di def lu baax te kenn du la ŋàññi yonent bi ëmmu ko woon ëmmu ko loolu lépp faw mu daje waaye li lay dimbali mooy nga bañ koo dégg te jëf nag li tax mu ne boo koy def war a dalal sam xel mooy suñu borom moo waxal boppam yonent bi alayhi salaatu wa salaam ne ko lu mën a xew nee leen nañ jëf rek man yàlla ak yow yonent bi yaa ngi ciy teg sa bët kon jëf ji na wéy te xam ne li ci am solo mooy kiñ siqal jëf ji nangu jëf te Sëñ Tuubaa koy jëfal ma bu sellee defal ko sëñ Basiru mii ñu tuddee bis bi nag tur dafa am solo yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa mas di rattulu ab gàtt benn waaye romb ko mu ne ko kaay rattal ma xaal noo tudd kaay rattal ma xaal noo tudd mu ne ko Faadex mu ne ko bay def mooy gàtt keneen romb ko yonent bi ne ko kaay rattal ma noo tudd mu ne ko Murra mooy lu weex yonent bi ne ko bay keneen romb ko mu ne ko kaay rattal ma xar bi noo tudd mu ne ko Yaish maanaam dund mu ne ko rattal kon tur dafa am solo sëñ Basiru mii ñu tudde tur bi day koo xam ne ni ma ko waxee léegi dafa xuus ci sëñ Tuubaa ba jeex tàkk ci moom bi nga xamee ne sëñ baa ngi dem ci géej gi ci la sëñ bi batale fekk na sëñ bi moom bind na lettre soxna Fatima lu maam booy juróom yabal ko Kokki ci ak njabootam ci ay nijaay bu pare sëñ Tuubaa warlu ca lettre ba lu doy waar sëñ bi dafa wax ne sant maa ngi leen di digal soxna Fatima lu maam moom ma yabal li ko dese ci diineem ngeen jàngalal ma ko ndax jàngal ko diineem man la war comme sëñ Tuubaa jàngal ko diineem man la war kon jàngal leen ko fekk ne jàngal na ko risaala as-Sabaru Daani ba tuuti des ci soxna Fatima lu maam mooy wéy du Cheikh Mouhamadou Bachir sëñ bi daal di wax ne bu feeñee nañu ma ko tuddal te joxal ma ko turu Mouhamadou Bachir te lebal ma luñ ko sunnaal maanaam luñ ko ngéntee
wóor na ma ne danaa dellu si te bu ma dellu see lépp luñ ma lebaloon danaa ko fay loolu suñu ba bi mu matee dana jàng borom daaru ma wax tey wax ko sëñ Daaba Abdourahmane ko jàng man fàttaliku naa fii ci biir kër gi sëñ Moussa Bassirou da daan def sëñ Moussa Bassirou daf daan def su weeru koor yu sore ba ci digg bi de sëñ Moussa day génne bagage yi sëñ Tuubaa bàyyi ko maanaam fi ñu koy defee kër gépp dañ koy tëj kër gi lépp la ñuy tëj bunt yépp la ñuy tëj ginnaaw geeree doon boo defee sëñ bi toog ñu jëli sëñ Mountakha mu ñëw sëñ Mountakha kër Alla Cheikh Mbaye ñu ubbi buntu gannaaw bi jëli sëñ Fallu mu ñëw ànd ak sëñ Isaaxa sëñ Moussa Bassirou bu jógee Kaolack mu tëj bunt yi bu ko defee sëñ bi daal di génn mu lawal ko ak si jaada bagaas yi fi sëñ Tuubaa bàyyi woon dañuy génne moom dañuy génne ubbi ko di ci barkeel kii ubbi mooy sëñ Abdul Hakim sëñ Abdul Hakim mooy sumbi bubbam di ubbi gaal bu ubbi génne ay barkeelu ñu xool daal di sëñ Tuubaa yi di wax ci laa ko njëkk a gis daan lu nekk woo mu daan sol nga xam ne digg dàll bi tànk bi gas na ko ci laa ko njëkk a gisee waaye dàll bi boo ko jëlee fóon ko nii day mel ne dañ koo trempé ci sikki de guerre laay maanaam dàll bi ci boppam boo ko fóonee day mel ne dañ koo trempé ci sikki de guerre laay parce que sëñ Tuubaa dañoo wax ne butéelu sikki de guerre laay brut bi noonu sëñ bi bu ko masaanu ubbi nii rek la koy def ci kawam ba mu jeex mu teg biti wax nañ ne ñi daan xaj ay yéreem suñ xajee yére yi sëñ bi ndox moom mu fóotit ni suñ ko sottee ci ay butéel dañuy defee ne sikki de guerre bi ci boppam moo nekk ci butéel bi ndax noonu la ko daan def su boobu ci lañ am taw feex yu bare bare li may nett bi ci la bokk dafa am cere joo xam ne couscous marocain la leen bëggoon waaye dafa weex tànn sëñ Moussa tekki ko daal ne yéen ñi de am ngeen chance ñoom ña fa nekkoon boobu bëgg ne gi sax bu bëgg ne yëpp ay am accès ci biir bëgg ne gi jege sëñ bi ñooy am accès yéen ñi de am ngeen chance daal di cof ci cere ji kenn ku ne tàllaw sa loxo sëñ Moussa teg ci daal ne cere ji de jërëjëf sëñ bi ne cere ji ma leen dox de cere ji ma leen dox de sëñ Tuubaa ko desaloon ci kër jox ko sëñ Bassirou sëñ Bassirou daal di ci mos tuuti daal di jël bi ci des fas ko ci morceau bi keroog laay wax ne ci lañ génne kaamil boo xam ne dañ koo jox sëñ Tuubaa addiya sëñ bi nekkee ci géej gi sëñ bi na nañ ko yóbbu ca réew ma bu Mouhamadou Bachir tolloo ci di jàng di jël bind nañ ko jox di ci jàng biñ ko joxee sëñ Daaba Abdourahmane mu tàmbali di jàng sëñ bi jóge ci géej gi xam nga sëñ Bassirou digganteem ak sëñ Tuubaa bu doy waar la ndax dañoo exilé sëñ dañ ko déporté sëñ Bassirou feeñ ginnaaw loolu lu tiis la maanaam sa waajur nga xam ne di jàng alxuraan ñu ne la sa waajur tubaab yi yóbbu nañ ko nga xam ne di jàng alxuraan ñu ne la sa waajur tubaab yi yóbbu nañ ko loolu lu doy waar la waaye nag bi nga xamee ne nii sëñ Bassirou jàng na di jàng ba sëñ Tuubaa jógee ci géej gi ñibbisi nag sëñ bi dafa yónnee ci sëñ Daaba Abdourahmane ne nañu wuyu ma te indaale Mouhamadul Bachir bis boobu sëñ Daaba ngi bindal sëñ Bassirou bind bu tooy ci alxuraan ci suuratul Fath laqad radiyallahu anil mu'minin nga xam ne maanaam raawu radiya bi sëñ Daaba bind na ko ba noppi ñu ne ko ñoom wuyu sëñ te indaale sëñ Bassirou bi mu dikkee sëñ bi ne ko Mouhamadul Bachir fu ànduwaat toome mu ne ko laqad radiyallahu anil mu'minin sëñ Tuubaa daal ne teqet rek daal ne kon de tukki bi ma demoon suñu borom gërëmal na ma tukki bi ma ñëw ci yéen di gërëmul yàlla di mbég kon turu sëñ Bassirou di firi ñaar muy gërëmul yàlla ak mbég noonu la ko sëñ Tuubaa toppee fenn fu ne mu yóbbu ko jox na ko sëñ Ibra Binta Si ñaxal
jox na ko sëñ Mbay Jaxate itam. sëñ Mbay Jaxate da daan def moom léeg-léeg buy siyaare si sëñ Tuubaa day indaale sëriñ Basiru. am na bis boo xam ne nee nañ bi mu indee sëñ Basiru ci kër gi booba suuf si naaj bi dafay tàng jël ci sëñ Basiru tu tong ci doom tu tànk sëñ Mbay Jaxate yërëm ko daal di koy tungoo booba ñu ngi xuru Mbàkke daal di koy tungoo ñu ko tungoo bi nee na ñu dox ba jub sëñ bi la bëri taxaw daal di joxoon sëñ Basiru ci kaw sëñ Basiru di ko bari xam-xam te ni mu ko wute nag metti loolu moo lay wan ne lu baax du yomb ñu baree ni naan dañ koo sol xam-xam waaye moom nee na déedéet waxul loolu moom dafa wax ne damaa xaw a dee doon a xam bi mu jógee Mauritanie ñëw ci sëñ Touba doylut gis naa fii kër gi université la woon jamonoy sëñ bi ndax borom xam-xam yëpp dañuy def joxe di fekk si sëñ Touba fii ci kër gi ci njëriñ sëñ Basiru ci farloo muy profité ci borom xam-xam yi ñëw fii ku ñëw rek li nga jàng sëñ Basiru kotuwaay la fexe ba jëlee ci yow dara ba mujj na bi ñuy natt borom xam-xam yi gën a rëy xam-xam ci Sénégal sëñ Basiru ci la bopp su nekkul ca bopp ndax li koy prouvé mooy dafa defoon commande ay téere yu jóge Égypte Caire bi téere yi jógee Caire ba ñëw Dakar jamonoy colonialiste yi la tubaab yi téere yi wax ne dal sénégalais bi def commande bi faw ñu convoqué ko fii Dakar testé ko ba xam tax jëndale nañ sax li nekk ci biir téere yi ci xam-xam waaye turu téere yi rek joxtuñu ne nit ku ñuul war na koo xam téye nañ sëñ Basiru Dakar 3 jours ñetti fan yoo xam ne ay borom xam-xam lañ jëlee Mauritanie ngir ñu examiner sëñ Basiru ngir ñu xool ko xam téere yi mu commandé mën na koo jëfandikoo naar yooyu bi ñu dikkee dañ ko examiner gis na sëñ Basiru niveau xam-xam bi jéggi na day naar bu ñuy wax Mouhamad Abou Madiane dëkk Mauritanie moom moo confirmé ci xalima bari bu sëñ Basiru bari xam-xam ndax naar bi dafa bind wax ne ahyal Basiru ladayna mayita diini min baadi ma qaala xaalu diini wa diini ma kuntu axsibu anna al ilma yuxrizuhu duna al bayaadini fittiyaanu sawadi naar bi def na sëñ Basiru dundalaat na nag diine bi diine jooyoo ak faatoo daal ne mosuma jot ne ñii sëñ Basiru làqi xam-xam nit ku weex nit ku ñuul dana ko làqi ni bàyyi nit ku weex sëñ Basiru tontu ko moom it ñaari bay naar bi daal di ko ne déet na nga xam nag ne weexu der taxut a yëkkati ko daraja ci waxtu wi ñuy nattu nit ki ñuul ab der itam taxut a sëppi ko daraja ci waxtu wi ñuy nattu nit ki daal ko ne sunu borom subhanahu wa taala moo fekkoon ko jug ndey ku jàngut mu def ko mu ëpp ñëpp xam-xam te kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Basiru na ko yàlla ma maroon loolu nag tëlewu ko tey jii dafa gën xam-xamam bu bari moo tax mu bind mi ne loolu baaxit xadim te li ci yéeme arab yi sëñ Basiru war na niveau sëñ Basiru bu rëy ci xam maanaam sëñ Basiru da doon dicté naar bi bind téere bi ca mool bu njëkk ba naar boobu sëñ Basiru da ko doon dicté sëñ Basiru yi wax arab yi naar bi di bind su paree dem sotti bi ko mooy Minanul Baax Xadim bi ngeen gis ñu mool ko mool bu bees bi sëñ Muntaxa bu jëm mool te saxurum def ko foofu it ngay xamee jege gi sëñ Basiru jege woon sëñ Tuubaa ndax buy nettali dara ci digganteem ak sëñ Tuubaa danaan nee na ma bis xakaa alayya nga xam ne kenn ñetteelu leen waaye léeg-léeg sëñ Basiru am jataay ak sëñ Tuubaa boo xam ne ñaari nit a koy fekkee wala ñett
daf naan am na bis ci jataay sàngam mu ne nu waaye gis nga ci téere bi fu mu ne mu ne ma moo ko sëñ Tuubaa képp ku seq sëñ Tuubaa daana jëfandikoo ci ñam ba mu des mu jox ko ne ko barkeelu sëñ Basiru amoon na occasion wu desiti ñam yooyu dafa day wut morso bu mu ko fas pour wan leen ne ku jege woon sëñ Tuubaa la bu sëñ bi jógee ci géej gi am na guddi goo xam ne wax nañ ne am na ci guddi go sëñ Tuubaa sëñ Modou Moustapha ak sëriñ Basiru la woowu ñu ñëw mu leen di nett bi tukki bi yi ci xew yu metti yi ñu ko doon def tubaab yi doon ko def sëñ bi di ko nett li ci sago sëñ Tuubaa di ko nett li ci sago akuk dal ak courage bu mag akuk njàmbaar waaye wax nañ ne lampo pétrole bi doon tàkk ci kanamu sëñ bi lampo ni sëñ Modou Moustapha ko fekk sëñ bi daa mujj ne jóg leen yéen day waaye nekk te kenn mënut a waxtaan bi pour war na ne sëñ Tuubaa dara ébranlé wu ko dara yëgul ko sëñ Basiru nee na nag am na guddi goo xam ne moom damaa toog ak moom ginnaaw julli gee nee na sëñ Tuubaa jekki-jekki daal di toog ba ci yàgg di ma xool ba ci yàgg mu ne ma alhamdulillahi wasdattu yawman bima wajaba al iman bi nee na dana ko sant naa yàlla géej gi doolewuma gëm yàlla lu toll na pepp suuf wala mu asdat taxafuzan min al wara géej gi doolewuma sàmm maanaam ñoŋal sama bopp wala xubban fil xayraat géej gi dolliwuma du bëgg lu baax géej gi dolliwuma ko wala xiyaaman bil ibadat mus kulliftu ila al aan mu ne ko sama taxawaay sama diggante yàlla ca la ma ca war bi may mu kàllaf ba tey géej gi dolliwu ci dara sëñ Basiru nee na ma jekki-jekki na ko foofu ngay comprendre rek sëñ Tuubaa ñeme gi ñemeloo woon sëñ Basiru boppam ba may ko mu di ko laaj ndax sëñ Tuubaa ku yàlla bind ñeme woo ko am na tubaab bu ko wax fii ci biir kër bi tubaab bi dafa ñëw ànd ko xaj bi di baw yu metti sëñ bi ne ko téel sa dawkat bi mu bàyyi la ñuy def tubaab bi ne ko loolu mënuma ko koo tere sëñ bi jël xalima bi samp ko ci daaj bi tax ko xaj bi mu ne la tubaab bi ne ko dee taxawal xaj bi ci biir sàngam la bokk maa ko jëlee France indi fi maa koy dundal waaw léegi lii nga ma wax ko ma tere ko ma gàntu damaa bëgg nga wax ma li ko def ba xaj bi nelaw bu mu dox sëñ bi ne ko na nga xam ne képp lépp lu yàlla bind doomu aadama képp ma ci ñeme te nuróo gi ma nuróo moom rek a tax tali ko neex tubaab bi ne ko sëñ bi ne ko waxal li tax a jóg mu ne ko fukki dërëm yi may laaj mooy leen ko may forcé nit ñi ngir ñu joxe ko mënuma koo matal ñaar fukk ak juróom-ñett yi ngay laaj ñi la koy indil di xeex ci sa bunt ngir jox la ko laa bëgg nga wax ma différence boobu lan moo ko sabab sëñ bi ne ko gis nga sëñ bi ne ko gis nga sëñ bi ne ko gis nga taax yi ñu wër taax yi ñu dëkkee nii ak nit ñi dëkk ci biir taax yi yéen ñooñu ngeen di jéem a yilif ci force waaye nit ñi dëkkee ci biir taax yi nag yàlla mi leen bind xol yi mu def ci ñoom yàlla moo jël seeni xol jox la tubaab bi ne ko ginnaaw noonu la baax na sëñ bi ne ko léegi li des mooy ndax sa xaj bi doon yóbbu xam nga lu mu yóbbu mu ne ko loolu kenn xamu ko sëñ bi ne ko yow mii yaa ko xamut nee na sa ndey jabar ja ca France faatu na biig ci guddi ñàkk ñeme googu ci sëñ Tuubaa dafa amoon lu ko yàlla defal mooy li ñu tuddee ay alhaybatul jamil ni mu ko waxee ci jaalibatul maraaji nga xam ne su bëggee nga jege ko danga ko jege waaye am na xaal bu muy toll ku yàlla bind doo ko jege bi mu waxee lii ci géej gi nag sëñ Basiru yàlla defal ko ouverture digganteem ak sëñ Tuubaa sëñ Basiru na ko masdatta bihi fil ghayba lu la géej gi dolli sëñ bi ne ko isdattu kasiran min dolli ku naa ci lu bari al maarifatu xam yàlla wal wusulu ak egg ci yàlla wal yaqiinu bi maratibihi ak wóolu martabay suñ borom yi wa mawaahiba la tatanaha ak ay may yoo xam ne du jeex ba mukk
noonu la ko sëñ Tuubaa jagale woon boppam ba daan ko li ñuy wax yar. sëñ Bassirou nee na am na bis damaa jóge Saalum sol mbub moo xam ne poosu càmmooñ laa ku ñuy wax Mahmoud Fall yóbbante ma ab lettre ci sëñ bi nee na bi ma nuyoog sëñ bi ba noppi bi ma ko nee Mahmoud Fall de yónni na ma addiyaam nee na bi ma nee nii rek sëñ bi ne ma noonu ngay def nee na ma dal di jël sama loxo ne yóotu poosu càmmooñ bi génnee lettre bi sëñ Bassirou ci boppam moo ne bi ma génnee laa xam ne li ma desee ci yar moo gën a bari li ma am ci yar loolu sëñ Bassirou wax. sëñ Tuubaa daana ko tàggat ci nee na am na bis boo xam ne damaa sol mbubbu 3/4 yi jóge Maroc rafet nee na romb sëñ bi de geesu xool ma dal ne ci gan gaal jéeri nga wàccee nee na ma ne teg sëñ Bassirou xel mi dafa macha allah dafa doy waar nee na ma ne teg ne sëñ bi cool bu rafet ji ko tax di wax nee na bi sëñ bi waxee loolu dafa dugg ci biir nee na mu futti mbub mu mag mi lal ci suuf tàmbalee buub garab gi sëñ Tuubaa toogoon nee na sëñ bi ne tëdd xool ma moom nag yaakaaroon naa ko rek sama doom addinaa koy bëgg waaye du bëgg addina moom loolu yaakaaroon naa ko sëñ Tuubaa def jeexit yooyu ci moom sotti ko ci kaw mu comprendre sëñ Tuubaa sëñ Sow maa ngi déglu man daanaka conférence bi sax def ko dugg ci dama doon ci sëñ Bassirou rek mu comprendre sëñ Tuubaa ci façon boo xam ne doy na waar ci bët su ko daan xool ba pare am lu am solo lu ma sa séq digganteem ak sëñ Tuubaa te ñu war cee jànge lu rek maanaam gaaw a naagu wala gaaw a doylu baaxul nit ki bët bi dafa war a rëy li may nettali kuñ ko wax nga dégg ko maanaam soo doon kuy wut dara man nga faa yem da ngay jàpp ne plafonné nga léegi waaye nañ déglu sëñ Tuubaa dafa toog ak sëñ bàyyi sëñ Cerno Galo Ngal la toog sëñ Bassirou doon tuut tànk dox romb ko sëñ Tuubaa di wax ba tudd ko daal di ko nekk moo ne day tuut tànk lee di dem de bokk na ci ñiy ràmmu yombal xiyam sëñ Bassirou geesu ba xool waaye li ci yéeme mooy taxut sëñ Bassirou teggi tànkam fi mu ko teg ci digganteem ak boromam ndax ginnaaw sëñ Tuubaa at yu mujj yi sëñ Abdul Hakim nee na am na bis ci tiib sëñ Bassirou di julli di jiite ci jàkka ji fu mu sujjóotee jiit fett ko nee na biñ jullee ba sëlmal daf ne dem leen seet fa ma doon jullee mel na dara nga fa biñ ñee fekk nañ jiit ji fett ba tàllal genn bi ngir néew doole te romb na sëñ Tuubaa mu ne moo ne kee day ci ñeeram mu ëllëg la bokk kon moom teelu të toog yoxoy neen fi mu ne koor yi ngeen gis dem na ba jubóog boroomam ci su ko soobee bañ koo def te dara du ko ci fekk waaye déglu la mu wax daf ne damaa jaboot te damay bañ ku ma roy ci luñ ma wër ta roy continuer yor tawat ji ba noppi di wooraale ak moom yàlla defaloon ko xikma mu xereñ ndeysaan am na bis sama bàyyi àlla ka di ma nett bi bàyyi àlla xam nga bi mu nekkee ci sëñ bi maa ngi nuyu sama sœur yi ma fi gisee Xadi Yàlla bàyyi àlla bi mu nekkee ci sëñ bi moo yoroon oto yépp koy sëñ bu suway moo ko yor nga xam ne bu oto bi ñaa koy bàyyi ba sëñ Basse ngay toog nga xam ne bu oto paanee bàyyi naar mi dawalal sëñ bi ñemewut a ñëw ci sëñ bi directement ci bàyyi àll lay ñëw maanaam bàyyi la bu àdduwut sëñ bi du àddu sëñ Moussa noonu la organisé woon kër daal la nee na sëñ Bassirou xam-xam bi dafa bënnoon ba oto su paanee nee na bu duggee ci oto bi ngay dawal nee na bu sëñ Bassirou déggee kàkk àlla loolu da nangam nee na bu ñuy wàcc mécanicien bu njëkk a laal oto bi loolu ngay gis maanaam loolu mu wax loolu ci moom ngay gis muy koo xam ne yàlla mayoon na ko ci xam-xamu médecine damay tënk ak lu ñuy tuddee alimul falak astrologie ak astronomie yépp la tegoon sëñ Moussa Abdou Khafour moom Mame Mor Diarra moom sëñ Abdou Khafour Mame Mor Diarra nee na am na bis boo xam ne dama koo tàngalal ataaya sëñ Bassirou boo nekkee ci wetam du la naaguloo maanaam waxtu ne mi ngi lay joxoñ fi nga war a teg sa tànk ak sëñ Moussa Abdou Khafour sëñ Bassirou ko yar mu doon ab as ndongaam
nee na ma di ko ataayal xelli ataay ji ba mu jeex mu des mbuum mi nee na ma yekk mbuum mi ginnaaw naanu ma ci warga yi may lekk ci mbuum mi nee na mu tàng may walamtu nee na Alaaji Basiru Sekk mi toog suñu wet daal di ree sëñ Basiru ub téere daal di ko ne lu muy ree mu ne ko ngóor si de mooy lekk mbuum mi mu tàng mooy walamtu sëñ Basiru ne ko kon de booy boo nga nangoo jaamu yàlla booy boo nga góorgóorlu ci jaamu yàlla liggéeykat la woon ba pare xamul woon intérêt personnel sëñ Basiru intérêt général la amoon la xamoon bi muy génn àddina 1966 li mu fi bàyyi ci production d'arachide mi ngi toll ci 444 tonnes d'arachide la fi sëñ Basiru bàyyi 444 tonnes d'arachide la fi sëñ Basiru bàyyi bi nga xamee ne ñu ngi goudronné Mbàkke Kaffrine la route Mbàkke Kaffrine te tali bi war a jaar ci titre foncier sëñ Basiru pour wan la ne intérêt général moo doonoon mbiram biñ ko bëggee indemniser daa bañ dana déedéet ginnaaw tali bi réew mee ko tax a jóg daal amul benn indemnité bu ma ci jox dañ ko jaarale ci sama suuf mu jàll. noonu la meloon ci Sëñ Tuubaa ci wet yëpp doonoon ku réyum xel te mën a defar diggante mu yàqu te nite nee nañ am na foo xam ne dafaa demoon ngan ci ay bokkam ba daa am bari bokk yoo xam ne dañoo gaaw a gis seen bopp buñ leen cofee nee na ba mu demee foofa ñu indi añ gi ñu añ am kilifa guñ fàtte wooyuwuñ ko te muy ku naqari deret ba noppi di mbokk naqari deret lool di mbokk sëñ Basiru ne ana diw ñu ne dañ ko fàtte mu ne wax ngeen ay anamu ñu ne ko ma nga ca néeg sànga mu ne waaye xam naa ni may def da ngeen añ fàtte ko ñu ne waaw mu ne nañ ma toggal gaaw laa ko sangal bu baax te wutal ma soow mu baax indil ma ñu defar laax bi ba indi ko ci sëñ Basiru na ndaw li fabal ñu dem ñu ñëw ba ci néeg bi góor gi toog fekk nañ góor gi di bëgg a tàkk ngir mer sëñ Basiru ne ko diw mu ne ko am mu ne ko tey de moom damaa bàyyi gars yi ne leen nañu añ laax bi ma toggul na kenn képp laa am yéenay bokk koog moom muy yow mi toog mu gis loo xam ne nag jaaxal ba pare mën a sagal nit Batoor Diop ancien ministre nee na bi may jàng Ndar mbokkum sëñ Basiru ndax Amadou Yàlla nee na bi may jàng Ndar damaa ñëw di nuyu sëñ Basiru dégg ne mi ngi Ndar ma fekk ko ci salle bu mag mu toog na le nee na bi ma nee tëll ma fekk salle bi toog ma jàpp ne sëñ Basiru du ma teg fenn nag ndax ay kilifa rek laa fekk nee na mu jekki-jekki ne ma Mouhamadou Batoor jéggil kaay ma déy la nee na ma ñëw mu kott ma nii ne ma doyuma la dara damaa bëgg ñu fi toog xam ne sama mbokk nga rek loolu rek laa lay waaw mu daal di génn ko nga xam ne noonu la meloon ci jëpp waaye ne la xame woon kenn ku ne nag ndab li nga war a sukk am na bis am kuñ yan ndab ab reer yónni ko kër sëñ Basiru mu indi ko sëñ Basiru mu yenni ko rek sëñ Basiru na ko noo tudd mu ne ko diw mu ne ko kuy sa baay mu ne ko diw mu ne ko kuy sa ndey mu ne ko diw mu ne ko waaw keneen kuñ mën a yan ndab li ku dul yow daa nekkul sa kër gi nee na li may doon ko ne xamaguma li muy wax nekkate li may wax mooy askan bi ma bokk kër gi ma jóge am na ñeneen ñuñ fa war a mën a yan ndab ku dul ma noonu la doon doxal bi may tëjee ndax moo ko toppee du ma dugg ci terme conférence bi may tëjee mooy am tawfeex la ci Sëñ Tuubaa wax nañ ne daa ma sa ñëw ne Sëñ Tuubaa damaa bëgg bu yawmal xiyaama nga may ma doon shaahidu xuyuurika am ci mag ñi ko ne sëñ Basiru shaahidu xuyuurika mooy la sëñ Basiru na ko yow ku gàtt àlluwa nga shaahidu xuyuurika mooy bu yawmal xiyaama bu sun borom di àtte tijaan yi Abul Abbas Ahmad ak tijaan yi lay woo suy àtte xaadir yi Abul Hasan as-Saadali lay woo dégg nga buy àtte xaadir yi Cheikh Abdul Xaadir al-Jilaani lay woo buy àtte Saadali yu ne Abul Hasan as-Saadali lay woo damaa ñaan Sëñ Tuubaa ne ko may ma bu yawmal xiyaamee bu la yàlla wooyee ma taxawal la nee na sëñ bi ne ko defal nañ la ko ma ne ko des na sëñ Basiru na ko ma ne des na sëñ bi ne ko lu des mu ne ko nag ma may mag bu toll ne lépp lu yàlla xool ci man ba manqué su ko xoolee ci yow na manqué mu ne ko defal nañ moom kon Sëñ Tuubaa da ko defal lu rëy rëy
waaye nañ jàngat rek ni ko doon mbokki sëñ Touba yi def ku sëñ Touba jur tudde ko doom sëñ Modou Moustapha da daan wax ne bu ma kenn dugalal ci sama nopp bii ci lu jëm ci Basiru lu ma mën a dégg du ma dem fu Basiru fekkewu du ma wax lu mu fekkewu du ma nas lu mu fekkewu sëñ Modou Moustapha bañ na ko ba nekkuk sëñ Modou Moustapha li ëpp ci dong ngay sëriñ Basiru ci ndóol yi lañ nekk ci daaray Cheikh Mouhamadou Moustapha looloo tax mu bëggoon ko fonk ko jàpp ko moo tax sëñ Basiru noonu la ko yàlla melaloon ci biir ñëpp waaye mu bëgg ñëpp ku sëñ Tuubaa jur tudde nga ko doom kuy way juram muy maam Thierno Darou Moxti sëñ Massamba seen kilifa yooyu seex yi Sëñ Ibra Fall la ko njëkk a tudde doom Sëñ Ibra Fall moom bi sëñ Tuubaa ne soxna Fatima du maam bu amee gone nañ ma ko joxalu tur te tuddal ma ko Mouhamadul Bachir Cheikh Ibra kim njëkk a am sëñ Bachir la ko tudde ñu ne ko déet sëñ Tuubaa ne bu amee gone de mu ne kon xamu leen sëñ Tuubaa li mu njëkk a wax la yàllay def daal koy tudde ñeneen ñi ci des ñëpp kenn ku ne tuddal ko doom wala ku ko tuddewul doom jox nga ko sa doom mu yaral la ki ma ci mujje nag te jàll ci waxtaan bi mooy Cheikh Mouhamadul Mourtada ibnu Khadim Rasoul Cheikh Mouhamadul Mourtada bi Serigne Bassirou bi génn àddina dafa ànd ak ku ñuy wax Moustapha Diop soxna May ñu jógee Touba sëñ Mourtada ne ko kaay gunge ma ba ko Koussaana ñu topp yoon wi dem ba àgg ñu ne Joos wàcc fanaan sax defuñu ko sëñ Mourtada ne ko nañ dellu Touba Moustapha Diop ne ko de man nag boo dul nit may nit ndax man mënumaa jóge Touba ñëw fii nga ne ma nañ dellu Touba de sëñ Mourtada ne ko bu fekkee demoo fekk ma Touba mu ne ko de ginnaaw àgg na la fii nag nan def nee na bi ñu egsee Touba mu guddi lool sëñ Mourtada ne ko demal sa kër ba suba nga ñëw daal di soxla soxna Mbaye nee na ba ma xëyee di ñëw kër sëñ Mourtada bi ci jumaa ji ñëw laaj ko ñu ne ma dafa dem Daarul Minan nee na ma egsi Daarul Minan gis sëñ Mourtada muy génne ci appartement sëñ Bassirou bi di wàcc nee na ma ne ko waaw nee na damaa dugg Daarul Minan déggu yuuxu yi ma dugg ci kër gi seen ko muy génne ci taaxum sëñ Bassirou bi di wàcc ma ne ko waaw xanaa bi nga may sànjaal lii nga xamoon mu ne ma waaw sëñ Bassirou daf maa àgg foo xam ne mënumaa nekk ci tund wu malakul mawt bi rocceeku roo xam ma fekke ko moo tax ma génn dëkk bi ba roogi rot ma doon bi sëñ Mourtada di dem Makka sëñ Bassirou da koo gunge te booba sëñ Bassirou ngi ci tawat bi da koo gunge ba ca roppalaan nga te loolu bis bi ko sëñ Mourtada di wax sëñ Moussa Nawel maag sëñ Moussa ànd ñu jóge Kaolack fekk sëñ Mourtada Kaffrine sëñ Moussa di ko maame ne ko waaye nag sëñ Moustapha mi ngi lay sant bu baax ndax këram yi nga xam ne yaa ngi koy noote fu ne am nga fa kër waaye dëkk boo dem fekk fa këram ci këram ngay dem sëñ Mourtada ne ko sëñ Mourtada ne ko waaw Moustapha de Pastef bi lu mu am rek bokk ko bañ daal di ko ne te sëñ Bassirou lay wax ne ko sëñ ba bi may dem Màkka mi ngi ci tawat bi waaye damaa gunge ba ci avion bi mu jàkkaarloo man ñaanal ma doon dellu kër kon ñoom amuñu woon sago ci moom te li ko waral lépp mooy xam gu xam ne taxoo naa sëñ Touba te jëlee na ci sëñ Touba dara sëñ Cheikh Gaynde Fatma bari personnalité soxna muslim sëñ Touba nee na fi ma xam ne addina tukki na sëñ Bassirou nelaw mooy bi ma séenee Serigne Cheikh mu waaxu ak turki drague xuus biir kër sëñ Bassirou ma gisuma mbaxana ci bopp bi ci laa xam ne addina tukki na day xew-xew kon sëñ Bassirou noonu la ko ñëpp defoon sëñ Sow kon bu ngeen ko tuddee bis bi wax dëgg yàlla daf ngeen lu rafet te jar na ko de. sëñ Bassirou na ko Cheikh lii de bis bi ko sa maam sëñ Touba di wax ci njëriñ fekke naa jotaay waaye dama doon naan yàlla dund ba teg ci sama bët
fekk naa kon kooku moo doonoon Serigne Bassirou. bala may dugg ci waxtaan wi thème bi dama ko mujj sax lem teg ko fi ne ci ay xaal lañ toll te li ñuy wax diggante dimbalante la rek ak jigéen moom wax dëgg yàlla nag li sëñ Isaaxa di wax lay répété lu am rek yéen a ci man maanaam yéen a man ci ñëpp du ngeen moroomu kenn waaw ci liggéeyal sëñ Tuubaa ak liggéeyal soxna Jaara nag dawaloo wu ne rek ku yàlla bind walla yàlla daw waaye damay nuyu nag ñaar ñi excellent seen champs bu Cissé ak seen Moussa Kébé wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa li may wax suñu borom rek laa ci jiital ndax man sama mbir yàlla noppi na ci ñëpp noppee ci mbiri jaar yëpp waaye ku gis lu baax wax seen champs bu mu ngeen tuddee bis bi war ngeen ko tuddee ngeen yu baree bare la war ngeen ko tuddee nag ki mu doon ci yoonu mu rek ki maamam doon ki way juram doon ci biir sëñ Touba doon noonu murid saadiq boo xam ne gëm gi sëñ Touba kenn mënu koo natt ci wet yëpp waaye sëñ Souhaïbou bu am jikkooy boppam nag yoo xam ne dañuy wax ne liqaaul ahibati liqaa maanaam ab soppe boo taxoog moom da lay pikiir jikkoo sëñ Saliou bi mu taxooloon radiyallahu taala anhu soppi na ko maanaam cuub na ko jikkoo nit ku dal la nit ku yiw la nit ku bari sutura la nit ku am worma la ci kaw la bëggut a feeñ ci dara loolu nag bu ni nit melee dañ naan ci loxoy kan la jaar aw wala ku ko jur diw ku ko yar diw yarub sëñ Saliou def na jeexit ci moom ginnaaw bi mu doonee ki mu doon ci réew mi doon ko ci yoonu murid yàlla na ko yàlla sàmm te aar ko te suturaal ko te may ko muy wéy di am ngërëmul sëñ Saliou lu dappetu ci barkeb sëñ Tuubaa sëñ Moussa Kébé mi ma àndal damay jàng ci moom lu bari bëggut ko tudd waaye simplicité dafa baax ak woyof dafa baax def sa bopp ab taalu bi dafa baax fépp foo ko bëgg a xëcce ci lu jëm ci kanam rek mu bañ te bari na ñoo xam ne nag ci suñ fukk bi ñuy jànge laa ko tàmbale bari na lu ne ci biir lu am solo jëfa ma waaye bu dikkee nga bëgg koo dugal fi li ñuy wax VIP te loolu du dara nag VIP moom lu nu indil la waaye kenn xamut lu mu doon wax dëgg yàlla kenn xamut lu mu soo ko bëggee dugal ci biir day lànk dem wuti ruq bu dugg bu la rombee di dox li muy sol wóor na ma ne boo laajoon mètre bi ñu ne la 600 lay jar wala 500 te ñépp xam ngeen ko waaye loolu lépp yitteelu ko moom bëgg sëñ Tuubaa moo fees xol bi del te ku nekk dee rek mën nga koo seet sëñ Tuubaa rek la bëgg kon moom it bëgg sëñ Tuubaa boobu yàlla na ko ci yàlla gën a dimbali te boole na ko ak moom ci barke Seexul Xadiim ñoom ñaar loolu laa doon wax ci ñoom bi ma déggee ne sëñ Souhaïbou lañ tudde bis bi dama cee am mbégte tey sëñ Sow bi may jógee Touba di ñëw woo naa la diggante bi li ma ko daw dama mujj tiit ndax bëgguma koo rate ngir ñaar yi sëriñ Bassirou mii ñu ko tudde ak sëñ Souhaïbou mii ñu ci toftal bëgguma koo rate ngir yooyu ginnaaw bi ma Faatihul Bichri yittelee nag waaw ma Faatihul Bichri moom man ci laa bokk ndax Poroxaan nga ma nekk kenn mënu leen fa la ngeen fay indi ci seen i jëf ren da ngeen ñu seetsee bi ma jëlee image yi yónnee ko sëñ Isaaxa jël ko jox ko directeur mu xool ko dana ma ñii directeur nag day ko sëñ Souhaïbou boo ko yàlla day ko bari xam-xam te mu ne ma ñii seen kurpeñ bi fi ñu ko dóor buñ ko fa dóoraatee rek buntu fee ma ne ko loolu moom amul sax lu ma ciy garanti waaw loolu amul lu ma ciy garanti ndax na ngeen dikkee benn yoon booba ngeen dikk dikk waaye ba ngeen dikkee xam nañ ne dikk na waaye nag des na jogaat leen sëñ Tuubaa amul tànk gannaaw tànk kanam rek la kotoon bi saabu bi gowe ndax maam jaare yi kat néeg yi ñuy fanaan dañ leen koy cuuraayal ngir seen barkeb turandoo seen soxna jaare képp am
daaray alquran joo xam ne turandoo ya fa nekk dañuy cuuraay seeni néeg moom rek la ko yàlla defal kon gooy gi jóg leen soxla nañ ko kotol bi soxla nañ ko kotol sëñ Sawdu ñu ngi ciy jël par mois 168 bouteilles de coton la ñuy utiliser par mois 168 bouteilles parce que daaray Maam Jaara dañ koy bale suba bale ko ngoon eau de Javel ñu ngi ci utiliser 198 bouteilles eau de Javel saabu yi petit morceau yi chaque 15 jours danañ ci génne 550 morceaux de savon jox ko Maam Jaara yi ñu di ko savon ceeb 125 kilos de riz la ñuy sóor par jour bu ci talaata bokkee 175 kilos de riz la ñuy sóor kon jóg leen mbir mi des na te juróomi téeméeri Maam Jaara fa nekk ak juróom fukk te junniy Maam Jaara la sëñ Moussa Bassirou waxoon ne loolu la bëgg te wóor na ma ne sëñ Isaaxa nee na ma yéenay sëñ Moussa jooju kenn mënta te yàlla def junniy Maam Jaara yi mu wax faw mu am kon soxna yi seenu liggéey ngoog li ma wax léegi ne yéen a man ci fépp kër yi yéen a ci man liggéeyal sëñ Tuubaa ci daayira yi yéen a ci man bu wóor liggéeyal soxna Jaara waxaale wuñ ko rax ci dool nag soxna Jaara mi nga xam ne day jigéen ngeen doon aw jigéen góor bu leen ci fekk rek seen gannaaw lay toog waaye niñ ma ko waxee woon ci thème bi nga xam ne nii bëggoon naa koo ilqa bëggoon naa koo jàllale waaye xaju fi dama koy tënk mooy ni ngeen mane ci lii lu yàgg la ku ne xam ne ne ba lislaam feeñagul jigéen kenn tëggu ko woon fenn société yi fi nekkoon les sociétés pré-islamiques ci doy dal jigéen lañ mas di nekk naka teg alxuraan wax nañu ko wa idal mawudatu su'ilat bi ay dambin qutilat ku masaana am doom muy jigéen rek rey rek nga ci xalaat ndekete yéen jigéen baat bi leen yàlla jox mooy baatu al busra mbég ndekete jigéen mbég la kenn lu wattu séq ak boom lu dul teraanga ak toppatoo ak taxaw bi société yi di def noonu nga xam ne ñii dañuy am seeni soxna tay leen ci kàttukaay yi ñii dañuy am doom muy jigéen ñu rey ko suñ borom wàcce aaya wax na ci njuumte lu rëy lañ nekk ida bushira ahaduhum bil unsa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawaari min al qawmi min suu'i ma bushira bi ayumsikuhu ala huunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yakum suñu borom nee na buñ leen béggalee ci may leen doom ju jigéen dañuy jàpp ne yàlla da leen a doy dal ñuy taxaw di xalaat mu ñuy def ak moom ñu koy bàyyi ñu ci doye digi wala dañ koy gas suul suñu borom ne atte bu ñaaw a boobu ndax si yàlla def na li ñu wax taswiya mu yemale góor ak jigéen foo duggee ci alxuraan fu suñu borom tuddee góor ci jëf lu baax rek jël na jigéen teg ca wet ba alxuraan ja man amila saalihan min dakarin aw unsa ku jëf lu baax moo xam góor nga moo xam jigéen as-saariqatu was-saariqa az-zaaniyatu waz-zaani yawma yaqulu al-munaafiquuna wal-munaafiqaat suñu borom fu mu tuddee góor rek jël na jigéen toftal ca wet kon yàlla yamale na leen ci jëf jigéen mën naa ëpp góor jëf sayyidatuna Xadiija bintu Xuwaylid ni ngeen xam kooku li mu daj ci digganteem ak yonent bi alayhi salaatu wa salaam mooy firi góor baax na jigéen baax na ndax moo njëkk a gëm rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba pare bi yonent bi ñëw fekk mu am alal moom nekk opératrice économique waaye mu fexe ba jàppale yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci biir alal mooy dugal yonent bi ci alalam yonent bi mën a commercer mën a dëgër léegi ci biir alal ja ba mu ca duggee ba noppi mu xool ko xam ne kii ko yàlla waajal la moom mu xemmeem yonent bi ngir mu nekk borom kër mu yabal xaritam ci moom ngir mu proposé ko la yonent bi alayhi salaatu wasalaam nangul ko lan la ko jural doomi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñépp Xadiija moo leen jur ku ci dul Ibrahim mi nga xam ne Maria al-Qibtiyya moo yaay bi yonent bi commencé gis lu mu xamut lu mu doon ndax yàlla waajal na ko ki ko ci génne mooy sayyidatuna Xadiija moo ñëw ci mbokkam ne ko déglul kii li muy wax lu mu doon jàppale ko ba yonent bi alayhi salaatu salaam dellu ci sagoom ba pare mu encouragé ko ne ko na nga góorgóorlu te muñ te dëgër yow yàlla du la gàcceel mukk
ndax jirim yaa ci gën ku tumuranke yaa ci gën nangam ki nangam limal ko yu bare loolu sayyidatuna Khadija bintu Xuwaylid moo ko sayyidatuna Aïcha gis ngeen ko gone la woon bu ndaw waaye yonente bi alayhi salaam dana wax ne jël leen seen genn wàllu xaaji diine ci soxna su tuuti si sayyidatuna Khadija ki njëkk a faatu ci lislaam jigéen la Sumayya bintu Xayyaat Abu Jahlin moo ko rey moo njëkk a doon martyr ci lislaam te jigéen nañ xool jigéen ci Pastef sayyidatuna Ummu Habiba soxna si yonente bi alayhi salaam waaye Abu Sufyaan moo doonoon bàyyi Abu Sufyaan mas naa ñëw ci kër yonente bi soxla ko jubali néeg Ummu Habiba bi nga xam ne doomama moo ko jur bi mu duggee ci néeg bi bëgg a toog ci lal bi sayyidatuna Ummu Habiba daal di rocc ci laltaay gi Abu Sufyaan ne ko li ngay def lu mu doon yow maay sa bàyyi laltaay gi moo ma gën wala maa gën laltaay Ummu Habiba ne ko laltaay gee la gën ndax laltaayu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam te kooku jigéen sayyidatuna Ummu Ammaara al Ansaariya jigéen la aaya bi may waaj a tari moom moo tax yàlla wàcce moo ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam ne ko li xew lan la dafa mel ne góor ñi dañoo jël yiwu addina ak àllaaxira bàyyi jigéen ñi rek aaya di wàcc innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashi'ina wal khashi'at ila axiri al aya maanaam fu suñu borom tuddee góor ci jëf rek jël jigéen toftal ca wet ba ci xasawaat yi yonente bi alayhi salatu wasalaam di def jigéen ñi dañ daan nekk ci champ de bataille di maye ndox ñenn ñi di xeex yor épée ñenn ñi di gaañ ñi nga xam ne ñoom ñoo lor te ñooñu ay jigéen lañu woon d'accord ñooñu mooy taarix ñi ñu taarix nett ni waaye liñ dund nag moom am ngeen référence jërul jëggaani mooy soxna Jaara Buso radiyallahu ta'ala anha ci fukki at la mokkal alquran fukki at ak juróom-ñaar fekk na mu pare ci xam-xam yépp waaye dogu jigéen ak xam na jigéen kenn demul mu des soxna Jaara moo ko incarné ndax bis bi nga xamee ne ñu ngi koy indi kër sëñ Mor Anta Sali ay bokkam wër ko di ko wax kër gi mu jëm ni mu mel sëñ Mor Anta Sali mi ngi koy jox ki mu doon soxna Jaara bi muy tontuwul ci xelum boppam mais alquran la tontu noonu kaamil alquran bi ci kanamam la ubbi yam ci maa kaana muhammadun aba ahadin min rijali ginnaaw yonent bi yonent dootu am mu tëj téere bi daal di ne aaya ji ma yam tax na du ma mën a waat ne danaa fi am yonent waaye ba muy waxtaan ak soxna Anta Njaay guddi soxna si ne ko fii ma ñëw danaa fi liggéeyal yàlla ba yàlla may ma ñaari doom kii dana baaxee na jant kii baaxee na weer soxna Jaar da ko ne soxna si may ma ba suba ma tontu la ndax fi nga taxaw di ñaan dafa mel ne bàyyi woo fu fi nit mën a tegu tànkam ñaan waaye bu subaa dinaa la tontu ci ëllëg sa la ko ne soxna si man de fii ma ñëw danaa fi jaayante ak yàlla liggéeyal ko ba yàlla may ma asamaan si nga xam ne jant ak weer ci seen biir la nekk kenn ku ne ci ñoom li nga ñaanoon yàlla def na lim si xat sëñ Tuubaa lépp gis ngeen ko ci liggéey soxna Jaara dafa liggéeyal sëñ Mor Anta Sali liggéeyal yàlla moo ko may sax garaatu jaaratullahi Maryam waaye liggéeyal sëñ Tuubaa ni mu liggéeyal sëñ Tuubaa mooy téye gi mu ko téyeel secret te jigéen ñi téye secret nag su borom tudd leen ci alxuraan ngir kañ leen as-saalihaatu qaanitaatu xaafizaatun lil xaybi bimaa xafizallah kon jigéen yàgg naa am valeur ci àddina l'islam mosu koo desal gannaaw moo tax bu ñu bëggee jaxase nañ bañ mooy les intellectuels modernes bëgg ñoo won ne góor ñi ñoo gën jigéen ñi nangam yooyu yuñ bëgg a indi ci suñ biir la ngir féewéloon waaye yàlla mi nu bind moom nu danoo yamale ci lu baax gis nga bu jigéen defee lu baax góor taxaw di seetaan jigéen ja raw ko ba faw bu la ci kenn rawuk jigéen góor moom soxna Jaara doy na ci misaal ci fanweeri at ak ñett ci la liggéey li liggéey lépp te gis ngeen ni ko yàlla def gis nga Seexul Xadiim njabootam bu jigéen bi jom ji nekkoon ci ñoom ñépp a mokkal alxuraan ñi ëpp ci ñoom bindkat yi ci doomi Sëñ Tuubaa yu jigéen boole koog di liggéey soxna Muslimatu dafa mokkaloon alxuraan di ko jàngale ba noppi nekk opératrice économique di liggéey soxna Muslim am na bis nee nañ sëñ Modou Moustapha ne ko lii nga togg lu mu doon te loolu defe naa ne am na jigéen ñoo xam ne ku leen ko def loo war duñ ko man soxna Muslim nee nañ ab suppame la dël suppame yett
togg ci ceebu yàpp te tojut bi ko sëñ Modou Moustapha ne lii mu ne ko mal fuuf mooy luñ lëmas kon lay teg doonoon liggéeykat boo xam ne liggéey na ba chiffre d'affaires am fan daan àgg kenn xamul nu mu toll te boole koog di yar maanaam bu guddi jotee ab campagne am lay ñëw teg ko ci buntu këram di xool ñuy dugg si ci kër gi ñu mu ndax dafa yor ay doom yu jigéen ay xale yu jigéen da leen a yor nga xam ne kuy dugg dana ko xam kuy génn dana ko xam waaye doomi Sëñ Tuubaa joo xam ne doy na waar xam nga liggéeyam màgg na màggaay boo xam ne nii am na dossier yu mu doon toppatoo ci jamonoy tubaab yi ba signé rek des ci signé mu ànd ak sëñ Moustapha Lo doomam bu doon jamonoy tey jii bari na ñoo xam ne loola du leen ko yàqal maanaam loola du leen yàqal dossier bi ci signé rek dossier soxna mos li dugg ci bureau bi tubaab bi ne ko jëyi loxo soxna mos li dal di mer ba tollu fi ne ko man jullit bu góor sax duma ko jox loxo ku ma laa ab yéefar Moustapha mii sama doom boo ko mënee nuyu nga nuyu boo ko mënul nga bàyyi noonu la gedde dossier boobu génn bureau bi dem soxna may mu not suxra sëñ Rafaam sëñ Fallu nett na Abdou Diouf da koo gane si am ñu Abdou Diouf àndal nga nekk état gars yi am yu ñuy jëfandikoo bàyyi fa seen kanet yooyu jeexit yi ñu koy wax ba mu dugg topp soxna mu ne déedéet loolu Abdou Diouf ñemewu ma noonu xalaatu kenn mënta tee su ñëwee wax ko nee na ñu commencé ginnaaw président de la république la nee na di jéem a teg ay lay naan ko de xam nga ginnaaw président la te jéggale moom nit ko jur nangam soxna may déedéet booy boo ngeen dal de kii daal jëf ju bon ji ju xaraam ji mu ñëw ba sama kër ñu def ko fii su fi ñëwee te waxuma ko ngeen xam ne ki demoon Ndar jiwuma wala soxna lay wax ñoom foofu lañ toll woon ci daraja ak xam yàlla ak na bu ko liggéey ay jigéen lañ woon waaw ñoom njabootu Sëñ Tuubaa képp soxna May Munatu Kubra mi ngeen di dégg ngeen kaamil bi ñu bindaloon Sëñ Tuubaa la ko ca Sëñ Tuubaa wax booba Sëñ Tuubaa dafa dem Mauritanie Cheikh Sidiye Baba présenté ko doomam ju jigéen du mokkal alxuraan mokkal rek waaye Sëñ Tuubaa ginnaaw lu baax moom bu ñuy daw wuti ca mooy ki ne ca kanam mooy ni sëñ Moulay bu sa wax ne ida stabaqa al ubaadu kaana amaamahu maanaam bu ñuy njëkkante jëm ci lu baax Sëñ Tuubaa nga ca kanamu ñépp wa fi mat yi xayril xalqi xaydul awaabidi bu dee ci tagg yonent bi nag nee na Sëñ Tuubaa ni mel ak ni ñeneen ñi mel mi ngi mel ne fasu naaru góor buñ teg ay mbaam àll ñu war a course te mbaam àll yu ñu tënk leen te fas bi kenn tënk ko noonu la Sëñ Tuubaa mel ci seen léegi nag bi ko Cheikh Sidiye wanee doomam jooj yi man alxuraan loolu def Sëñ Tuubaa tikki xool ndax njëkkante jëm ci lu baax Sëñ Tuubaa nanguwut ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga ne ci kanam mayu ko kenn bi sëñ bi ñëbbisee nag sëñ Daam Abdourahmane doomi Cheikh Sidiye seet si sëñ Daam Abdourahmane indi soxna May indi kaamil bu soxna May bind sëñ bi ne soxna May sama gan gi nag cere ji muy jëfandikoo yaa koy defaral sa bopp sëñ bi bëgg naa fayu soxna May indee cere jeeg kaamil bi sëñ bi nuyoo la ko moom ne ko kii sama doom xam nga Cheikh Sidiye da ko ne woon sama doom mokkal na alxuraan loolu am fu mu yóbbu sëñ bi soxna May ñëwee sëñ bi ne ko kii sama dooma mu ne teg mu ne ko mokkal na alxuraan kaamil bi it moo ko bind cere jii ñu la doon ganalee it moo ko liggéey daal di geesu soxna May ne ko sama tikki-tikki xol yaa ko dindi yaa dindi sama tikki-tikki xol man ñi nekkoon fii ci barzak aw jigéen lañu woon waaye jigéen ñi war nañ cee jànge lu bari moo di dañoo ñoŋaloon seen gis nga nii murid yi di jàng xasida noonu lañ ko doon jànge waaye nekk soxna Aminta Jobbe Jóob lañ daan dajaloo te bu ñuy jàng di yëkkati jës bu Mawaahibu Muqaddima ak Mimi suñ koy jàng soo ñëwul ba ci buntu néeg bi nga teg sa nopp ci buntu bi doo dégg seen kàddu léegi lan lañ gis
liñ gis ñun ñëpp gis nañ ko. ñooñu kenn mënu leen a gën a jege sëñ Touba kenn mënu leen a gën kenn mënu leen a gën a xam sëñ Touba te bi ñuy def loolu sëñ baa ngi waaye ñemewuñu yëkkati seen kàddu ci kaw ndax sëñ bi nangu ko kàddu jigéen wut te jóg ci kaw te dañ daan jàng xasida ni ko murid yi di jàng ngir war la ne jigéen yàgg naa bari jom man temps bi ñu ma joxoon sax jeexal am na ku ñuy wax soxna Aminta Ñaan moom bokkuñul ci magi barsàq yi waaye da yarluwaan la fi woon ngir war la ne li sëñ Tuubaa defoon ci ñoom da leen a laal ñoom ñëpp soxna Aminta Ñaan dañoo wax ne daa dem ca marché ba dégg kuy waare di woyofal yow bal xiyaar nee na mu yuuxoo fa daw ak tànkam ba ci biir kër gi ci nekk soxna Aminta Jóob fii mu ne dal ci suuf dal di tudd yàlla dal ne man da ca marché balaa jógee dégg kuy woyofal mbirum àllaaxira loolu day bokkut ak li ñu sëñ Tuubaa jàngaloon fii ci biir kër gi te loolu jigéen moo ko defal kon jigéen yàgg naa xam ki mu doon ci société bii ku nekk góor yóbbulu ko dara góor baax na jigéen baax na nag wax dëgg yàlla manees na koo nangu ndax lu ñu teg bët loolu diine la waaye fi may tëjee nag te joxe kàddu gi mooy jomi jigéen yàgg na ba ci bi lislaam fee ci suñ ceddo yi nekkoon fi xeexu Buur Siin fa mag un petit résumé pour toi. Là, moi, je vous passe la micro. Comment dirais-je le micro? Vraiment, je suis profane en français un peu là. dañoo am dara tubaab boo xam ne mi ngi ci suñ biir waaye loolu sëñ Moussa la koy bàyyee. Vous avez utilisé des français mieux que moi. léegi li may tëjee mooy dama ne lii diine la li ma wax nii lépp diine la waaye ci ceddo rek jigéen yàgg naa doon gaynde xeexu Buur Siin fa maat di séeréer yépp dajee jaxaw topp séeréer si ku ne bàkku kii ne man damay bàyyi bañ ne bërëg ma taw ci seen puudar bi yor tooyal kii ne man damay soppali ko ay yamb dugg ci seen biir jigéen bi ñuy wax siga yaam siga yet yaam déglu leen bañ wax ba noppi mu ne yéen góor ñi noonu ngeen di waaj ñu ne waaw mu ne man siga yaam de garab gii ma toog du ma séqi tànk waaye sama musóor gii daal bu ma ko yëlëbee ay fett dana ci jóge fett leen ci seen fas kaw fas yi rey leen bañ jeex te kooku jigéen kon jigéen yàgg naa am jóg bu nangu ñu ñu féewale yàlla miy boole ñëpp te bindu nu moo nu boole ndax moo bindu góor bind jigéen yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa yàlla moo bind góor bind jigéen kon nag jigéen ñi liggéey baa ngoog liggéey boobu nag ak nii ma présenté jigéen ci la jàppalante bi ñu doon wax léegi taawun bi am jàppalante lu ngeen gis mu sotti ci àddina rek jàppalante ko sotti lu mën a doon mooy ku tane sa morom dimbali ko loo xam ci lu baax nga laabiire ko wax ko mu jariñ ko boo ko mënee xettali ko yéene ko li nga yéene sa bopp loolu mooy ak taawun bi suñu borom di wax mooy jàppalante suñ ko defee jàmm am ndax moo ñuy dimbali li ñuy wax fasal li alxuraan di wax fasal du am mooy buñ jàppalante ak tàqalikoo du am ndax nit ki bu fekkee li nga yéene sa bopp nga ko yéene li ko yoroo ko tuut yàlla jox la ko ci xéewal lan ca man yaa ngi ko cay jox te yàlla tax kooku cofeel rek la lay mën a ëmbal loolu nag li muy jur mooy sulh mooy islaax ak yëwét kon yal na nu yàlla dimbali yal na nu yàlla taxaw xam naa temps bu xat bi la bëggoon naa wax dëgg yàlla gën cee guddal waaye nag li duuf ci li war a fi wax li duuf ci nag wi xajul ci cin li yal na nu ko yàlla fekkeloowaat ay koor yu bare te suñ borom bàyyi fi Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na ko fi yàlla bàyyi lool may ko wér ba li mu yéenee liggéey Sëñ Tuubaa mu liggéey ko ci ànd koog moom suñ kilifa gii ko nekkal ci biir kër gii nga xam ne njaareem képp ko am pour Cheikh Mouhamadul Fadal yàlla na ko fi yàlla bàyyi kilifa gu am solo kilifa gu mën a muñ kilifa gu doylu kilifa gu gore kilifa gu tabe kilifa gu bari personnalité yàlla na suñu borom taw fee xal ci moom ba wax dëgg yàlla mu di ko àndal moom waxtu wu nekk
te ñu ñuy liggéey ci gannaawam te lu liggéey mu gërëmal lu ko sant nañ bu baax a baax sëñ Sow liggéey baagoo ñu ngi ñaan suñu borom ànd koog yéen ba faw te yal na leen yàlla nangul lépp li ma wax léegi nag sëñ Tuubaa moom képp ku koy liggéeyal bul geesu bul déglu bul jàmbat ndax moom mi ñu liggéeyal amul kumpa ci loolu te ku liggéeyal te sellal ko ngir yàlla rek sëñ Tuubaa dana la te nu yaakaar yàlla te doy lool sëriñ Saalihu Mbàkke sunu sëriñ ñun ñëpp radiyallahu anhu daana wax ne yàlla ki mu mënta dimbali mooy ki ko wóoluwut te yàkkamti loolu la sëñ Saalihu daan wax kon nan wéeru ci yàlla te yaakaar ko te doon taalibey sëñ Tuubaa ba faw te yéeneen te jàmm ci biir ak ci biti wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu sant yàlla la ndax yaakaar naa bokk na ci ñi sëñ Muntaxa woon Porokhane ngir liggéey bii moom sëñ Ablaye ba mu ko waxee mu ne ko kon Moustapha ten ko mu ñëw Porokhane toog dana ko déedéet kuréel bi dama ko ciy liggéeyloo boobaak léegi moom teggiwut tànkam ci dañu xelal lépp luñ nekk mu ñëw ànd kook ñun jox ñu yitteem yépp te ku ne xam ne amul jot ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm bu baax nañu ko jàpp ñaanalal seen borom guddal aw fanam wéral ko ci barke Cheikhul Khadim askanu Darou Mankou yépp yàlla na ci gën a gudd fan ma ne ci kaw ci barke sëñ Bamba sëñ Sow dafa wax ne professeur Lamine Gueye mi ngi ñëw